bahaja kor jombro fade no bahaja góor day am doole. Rasoul bio ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor moo jëli nag naaru góor indi teg naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi bul amati benn njàqare naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor da ngay mën da ngay yàgg efficacité 100% am endurance am appétit si kaw lal bi da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si surtout naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk. góor day am doole. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel fii ci Albourakh TV Events ñu ngi am mbégte kontaan àndaatee comme ni ñu ko defee saa su ne nuyu nañ kilifa diine kilifa aada yëpp ñaanal way dawlu yàlla yërëm leen xaar àjjana di ñaan tëdd si loolu hôpital yàlla fëgg seen bopp waaye dañu fàttali ko ñu caabi féete ginnaaw ñu leen di ñaan suñu borom dimbale ba dellu saa suñu biir bu baax a baax ndax njuumte du wees te dese nag suñu borom a koy sàkkul boppam waaye tamit ñu ngi baalu àq ñëpp ci li nga xamante ni mooy bis bu sel bi di bisu tabaski bi di wax lépp loo xamante ni nii ñaan nañ ko fi wala lépp loo xamante ni nii am na fi li nga xam mooy jàmm ak sam su borom da nga koy wéyal tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy kër Pape Boy Djiné majji numéro 2 yaakaar naa ni tey bisu tabaski la gis nga kanam gi nag dem na nee na daa sonn nga jox mu nuyoo rek baalu àq li nga xamante ni mooy ay am di jàmmam ay soppeem ñu ne papa ma maa lay fay journaliste bu amul njëriñ nga yow journaliste bu amul njëriñ mooy yow maa lay fay naka jàmm ji naka coono yéen si jàmm maa leen di baal maa koy déwén incha allahu rabi waaw di nuyu Sénégal yëpp di leen baalu àq quoi te wax xam nga foo waay mën a nekk nag si àdduna bi ay sénégalais ñu ngi lay baalu àq bu baax di la baalu àq di wax ñu teew ko ay déwén ci barke Seydina Mohamed yàlla lafal ñu ca dàqal ñu seydaane rawatina gunaas fi ma dëgg nii quoi maa ngi baalu àq ñëpp waaw képp koo xam ne yaa ngi bëggee maaji Papa Boy Djiné maa lay baalu àq bu baax ndax àq dafa sew quoi mais maa ngi baalu ñëpp di baal ñëpp man maa amel gars yi àq quoi waaw fu fépp sénégalais nekk nag ak ku mën di doon maa lay baalu àq bu baax di la baalu àq. tabaski bi noo ko dundee dama leen sa kanam gi xar bi bu ma la mbëkk wala mën dara jóg saa li nga coob la nga lekk si yàpp waaye yow tabaski comme ni ñu ko doon dundee rek booy tabaski booy di changé mukk benn tabaski rek lay doon di ñaan yàlla suñu borom xam nga may ñu fekkee ko ay tabaski yu bëree si barke Seydina Mohamed di ñaan ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu barsaak yàlla xaree leen àjjana teexiñ di ko ñaanal suma papa ak suma yaay di ñaanal suma sëriñ Sëñ Abdou Karim Mbacke yàlla yàggal ko fi te wéral ko si barke Sëñ Tuubaa mais ñu ñëw ci ngay wàcc préparation si digg Tapha Gueye 2 kenn du ni sa préparation ndax yaakaar naa ni ñëpp nangu nañ Papa Boy Djiné ci préparation combat nga jëm ci bis boobu Tapha Gueye nekk koo xamante ni mu jiitu la ci làmb gis nga li nga xamante ni retouram ci làmb lu mu demee. non maag Tapha Gueye maa ngi waaj comme ni ma doon waajee suma yeneen combat yi rek comme d'habitude xam nga di ñaan yàlla suñu borom yóbbu ñu si ak jaam ak salaam Tapha Gueye suñu garant la ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm borom 1 yi moom 1 rek lay wër maa ngi koy nuyu bu baax di ko baalu àq di ko baalu àq di ko baal baax a baax yàlla may ko tawféex may ko jàmm may ko salaam incha allah bala 30 yàlla may ñu ndam incha allah. lan lañ mën a xaar la 30 jours Papa Boy Djiné arène nationale ñëw arène nationale parce que ñu bëri dañ naan Papa Boy Djiné bu ñëwee ci làmb dañuy gis mbër mu ñëw parce que day saf làmb bind bi bu jógee si làmb ji cëru bis bi doo laajte mbër. non man Sénégal daan rek la ñuy xaar si man sama diggante maag Tapha Gueye incha allah loolu kese lañ siy xaar quoi xaaruñu si leneen waaw yàlla nag moom moo yor lépp waaw te ñun ay jaam lañ yoo xam ne may ñu suñu bopp waaw kuy ñaan nag moom lu ñu la may da ngay jël quoi mais ñu ngi ñaan yàlla en tout cas adversaire bu ñu respecté la adversaire bu ñu jox cër la mbër la licence la yor ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex daal ak tawsiir may ko tal ak fekkee incha allah bala 30 waaw incha allah rabi si kàttanu yàlla ñu ko ñu gagné incha allah. préparation Tapha Gueye ak préparation yi nga jàll nii am na différence. non puis préparation bi méttiwul nag quoi vraiment. adversaire bi toll noonu wala. waaw non pas adversaire moo toll noonu dama jóge si combat def si wàccaay boo xam ne peut-être dafa yàgg après boo xoolee bi ma paree suma combat boobu ak bi ma jëlaatee combat matul sax 1 mois
ay 25 jours la def xam nga 27 jours léegi man dama nekk di maintien rek mais comme entraînement yu métti yu ma doon entraîné tu ma ko instant bi waaw dama nekk di maintien rek waaw su ma xëyee def suma 2 séances des fois ma def benn séance waaw. mais est-ce que tamit bañ a ànd ak entraînement yu métti yooyu est-ce que tamit Tapha Gueye bi nga xamante ne nii mooy jiitu ci làmb am expérience ci làmb tamit est-ce que wàcc ko tamit waru too jot waa wàcc ko wàccee ba am solo. non Tapha Gueye waaj ko amul pression quoi xam nga ay waaj di rey sa bopp wala di reyante yooyu man waajuma ko quoi vraiment ku di ak sa bàmmeel parce que adversaire la boo xam ne adversaire la quoi mais de toute façon ñun dañuy def suñu préparation ni nga xam ne tey jii nii si programme boobu la ñuy teg quoi mais yenuwuñ ko quoi déedéet yenuwuma ko yenu di def ay 3 séances wala def ay 2 séances yu intense yu métti déedéet waaw. mais ñu ngi waaj nag quoi waaw ñu ngi waaj comme ni ñu doon waajee bu ñu xëyee dinañ dem entraînement ngoon gi dinañ dem contact waaw. mais dañoo gis ni Papa Boy Djiné ko sorti combat bu mu su def rek buy ñëwaat ñu gisaat beneen Papa Boy Djiné bu ñëwaat ci état de forme ci li nga xamante ni mooy jikkoy mbër ji dogal yi mbër bi loolu yëpp nag nga koy indaale ci chaque combat nga indaale ko. waaw non làmb moom comme li ñuy wax rek dañ ciy def li ñu war lépp li ci des ñu bàyyi ak yàlla quoi. bu ñu jëlee combat dañuy waaj comme ni mbëri di waajee lu mu laaj loolu la ñuy def bu jaree ñu quitté suñu kër yi bu jaree ñu voyage mais dañuy waaj comme ni ñuy waajee ni mbëri di waajee la ñuy waajee def lépp lu ñu war nag dañuy contact dañuy dem diin dañuy def musculation dañuy def boxe waaw. da ngeen def loolu yëpp nga préparé loolu yëpp mais boo gisee Papa Boy Djiné nit ñi li ñuy wax naan combat bi moo trabaxa bi mu jël combat boobu noo gisee la. waaw non man du ma ko gisee dara man dama gis ne man mbër laa te xale laa tamit maa ngi si làmb comme niñ koy waxee rek Tapha Gueye champion la def na lu ne si làmb man nangul naa ko champion parce que ndaanaan la Tapha Gueye yàgg nañ ko seetaan si làmb muy def ay jaloore mais mbër la daal man loolu laa gis quoi après ay champion la fi bëreel daan leen ñii ñu daan ko kon tey su fekkee man fay nañ ma lu ma jaral pour ma bëreeg Tapha Gueye damay bëreeg moom. loolu kese la waaw. retouru Tapha Gueye ci làmb ba nga gisee mu jël booy yu bëri fere na leen ak fi dina am coowu làmb ji. waaw wax dëgg yàlla moom tey su ko neexoon tey fi mu toll ci làmb su ko neexoon mënoon na bàyyi bëri parce que Tapha Gueye dootul defaat ci làmb li mu ci deful woon daan yi mu ci daan ci làmb dootul daanaat daan yu mel noonu ci làmb daanee na mbër nu nekk champion la daanaan la quoi yaa gis mais. peut-être comme li may wax rek moom combat yi mu doon bëree ak combat bi muy bëree nekkul benn. non bari na trop sax bokkul nekkul benn waaw. ñi bëreel ñëpp bu dee ay Ama Baldé champion yu bëri. non comme tey ñooñu ay champion lañ mais tey bi muy bëreeg Ama Baldé tey ni niveau bi mu nekkoon bi muy bëreeg Ama Baldé bi muy bëreeg ay armée tey si état de forme bi mu nekkoon ci doole ju mu tolloon moment boobu bokkul ak léegi parce que àdduna fii day dox quoi. tey 5 ans bu romb rek fekk si waat yeneen 5 ans lu bëri loo mënoon dootoo ko mënati loolu moom fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi Tapha Gueye mënul neex mënul entraîné mënul ngande ba toll ni mu tolloon bi muy bëree yeneen combat 10 ans si ginnaaw yi nga xam ne jot na ko bëre mënatul nekk voilà loolu moo tax ma ne adversaire yi mu doon bëreel adversaire yi mu jot a bëreel si ñetti at yi weesu nii wala ñaari at yi weesu ak man am na ay différence yu bëri te man loolu xamal naa ko sama bopp quoi waaw. xeetu bëri bi nga xam ne moom la génnee di ko bëree est-ce que loolu yi mën na jumloo Papa Boy. waaw non man moom dara dérangé wu ma si su ko neexee su ñëwee mun na bëree nu ko neexee parce que nit ku nekk yow day xool li la arrangé si biir bëri nga def loolu man dara dérangé wu ma l'essentiel bu arbitre bi sifflé si kàttanu yàlla man li ma war a def dinaa ko def incha allahu rabi. mais est-ce que li muy bëree loolu Papa Boy daan na Papa Boy. non man lépp arrangé na ma lu mu def arrangé na ma waaw si kàttanu yàlla. ak lu mu ci jumloo xale yëpp. non lu mu ci def arrangé na ma bu taxawee arrangé na ma bu dawee arrangé na ma incha allahu rabi non loolu moom mënul nekk non loolu mënul nekk loolu yaa koy xalaat rek mais Tapha Gueye loolu xalaatu ko sax non. boo gisee ñu bëri di def sortie surtout waa écurie Walo naan Papa Boy Djiné day entraîné day jox cër bisam sunu borom nag moo yor ndam comme ni nga ko waxee sànq di ko joxe mais boo déggee wax jooju. waaw non man moom gars yi moom li may wax rek suñu amee combat moom dañ ciy jàpp ñun ñëpp ñu liggéey ñun ñëpp ñu nekk si comme boo xoolee ren suñu saison bi ñun ñëpp ñoo ànd liggéey si combat yi que suma combat Alioune Seye 2 combat Madji combat Alioune Seye Junior combat Macha gars yëpp ñu ngi nekkoon ci
ay préparation dañoo nekk instant ni di maintenir seen forme mu di maintenir mais ñoom ñëpp ñu ngi doon waajandoog ñun ay cat bu waalo ay taalibe seex ñun ñëpp ñu ngi doon ànd doon liggéey waaw depuis boo xoolee novembre Alioune Seye bi mu bëreeg moo anta ba léegi nii ñun bàyyiwuñ Alioune Seye 2 ka majj ka man ka cat bu waalo Macha Perela xam nga ay ñaabu ndaw ñu ngi nekk ensemble chaque jour di liggéey waaw depuis diiran boobu noonu ba tey ñu ngi nekk di wàcc te boo xoolee suñu combat yi dañoo fekkante quoi waaw ñaabu ndaw diggante bi mu fi bëreeg Bour Sine ak ba mu bëreewaateeg Zarko boo xoolee matul 2 mois wala si lay yem temps bi yàggul te boo xoolee kon boobu léegi ñun ñu ngi nekk di wàcc kon combat yi ñu am nii yëpp boo xoolee ñu ngi nekk si ay virage dernière saison bi ñu dañuy nekk di maintien rek waaw dañuy nekk di maintien suñu bopp xam nga parce que entraînement moom en tant que sport da ngay maintien rek waaw nekk si liggéey bi chaque jour voilà. mais ngay préparé chaque jour di ñëw si stade bi boo ñëwee suñu borom nga xam mooy dernier mot xañ la après moment yooyu noonu. non dara parce que kuy wuti mooy am kuy wuti mooy ñàkk waaw àdduna moom dara xëyul rek di metti chaque jour dara xëyul lu neex chaque jour waaw li nekk suma ginnaaw moom man lu ma xas a passé rek passé naa ko après damay xoolaat li nekk suma kanam parce que yàlla lu ma xañ tey am na lu may suba waaw lu ma xañ tey rek am na lu ma may suba man loolu laa jàppee sama àdduna waaw man loolu laa jàppee sama àdduna quoi bien vrai que man su ma làmb neexul maa ngi bëri di daanu mais maa ngi am sama ay soxla di ko fajal sama bopp maa ngi gérer suma kër nekk ak sumay ay rakk ak sumay ay jarbaat xam nga nekk ak sama soxna waaw manqué wuñ dara ñu ngi sant yàlla tey suñu borom bu ko neexoon mu boole ma si ñoo xam ne dañuy xëy di wër suba ba ngoon jot luñ lekk wala luñ naan mais sant yàlla quoi yàlla na yàlla def jàmm rek en tout cas ñun comme li ñu wax rek carrière la ñu bëgg a def yàlla ñu ci yàlla taxaw bu baax a baax ba li des suñu carrière ñu yeggalee ko ak mbégte quoi incha allah. mais boo déggee tamit yenn sorties yi nga xam nit ñi ñu ngi koy def xam nga Sénégal moom chaque jour rek dafa am ñoo xamante ne nii bu ñi di gisee ne nga gis yenn sorties yenn sëriñ yi man sax bëgg buzz sëriñ bëgg buzz laa tudd sëriñ bëgg buzz yi bëgg cool yi profité ci bisu problème mu jàmbur wala bëgg buzz créé benn fu wax yooyu boo koy dégg. ah non man moom li may wax en tant que Sénégal en tant que sénégalais mooy que man doomu Sénégal la man fi laa juddoo fi laa yoroo fi laa màggee rawatina géejawaay bi ma nga yeewoo Medina Gounass comme ni ma koy waxee rek man du ma dugg si benn détail waaw non man doxuma fax foofu l'essentiel man sportif la maa ngi si làmb amaan naa combat maa ngi war a bëri le 30 incha allah le 30 juin bii di ñëw nii si kàttanu yàlla di ci woo Sénégal yëpp képp koo xam ne yaa ngi téye course Sénégal rek di ñaan ci yàlla maa ngi lay tàllal loxo di wax ñi ñaanal ma yàlla ci combat bi ma jëm nii ak yi si topp incha allah waaw man loolu laa concentré wu ci loolu laa nekk mooy combat laa am dégluwuma li nit waxoon si ginnaaw dégluwuma li nit di wax si kanam man li ma gëm rek mooy si kàttanu yàlla moo yor jaam ñi te moom moo yor ndam keneen yoru ko ku dul moom ñu ngi koy tàllal suñu ay loxo di waajaat la 30 incha allah suñu borom may ñu ndam ñu seeti leneen quoi man loolu la gam di si tàllal loxo Sénégal yëpp bépp kilifa diina foo mënti nekk wala kilifa aada foo mënti nekk yee man maaji Papa Boy Djiné ñu ngi lay woo si combat bi la 30 yee nga ñëw jàpp si bu baax suñu borom may ñu si ndam mu jeex quoi si kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw. kon nag da ngay bëri si bis boo xam ne muy le 30 juin. di si woo Saa Touba bu baax a baax Saa Touba ñu ngi koy woo si combat bi ak sëñ Abdallah waaw sëñ Abdallah it ñu ngi koy woo si combat bu baax ak Cheikh Bekay waaw borom Diouroup ñu ngi leen di woo si combat bu baax a baax. mais ngay bëri si journée boo xamante ne nii journée bi gis nañu mel journée bi 30 juin yi muy ay gala la ko tuddee muy combat espace gala la bis boobu ngay bëri. waaw bés bi may bëri moom dafa am ñu ma ci bëree ndool ñoo xam ne bokk na ci lu ma doon ñaan suñu borom mu defal ma ko loolu nag nekkul lu may wax tey instant bi parce que lu ñuy wax rek wax bu jotagul moom jotagul quoi li ñaan waa di ci ay mbër di ñaan yàlla suñu borom ñi nga xam ne ñu ngi si làmb ji ma seekoog ñoom maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm kàttanal leen wéral leen may leen ay ndam incha allah rabbi quoi waaw di sant rek di gërëm Sénégal yëpp di baaluwaat ak ñëpp waaw di baal ñëpp ak di wax àdduna moom amul solo quoi comme man ni ma koy waxee rek ñun moom ay jullit lañ te ay doomu aadama lañ képp koo xam ne mos nga ñoo tooñ wala ñu tooñ la ñu ngi lay jégalu bu baax a baax di jégaluwaat Sénégal yëpp di baalu ñëpp ak fu waay mën a nekk Sénégal rek ñu ngi lay baalu ak bu baax di la baalu ak di wax ñu teew ko ay déwén di gërëm suma gaay yi nga xam ne ñoo fi nekk rawatina Bamba Thiam sama Aziz Ndiaye nam ma dara xam nga ay Petit Dieye xam nga course zil waaw di nuyu sama compagnon de guerre yëpp ñoom Thiat bu waalo xam nga Alioune Seye numéro 2 Alioune Seye junior Madji xam nga Macha Perela ñaabu ndaw ikiri waalo yëpp suñu course roon ñu ngi koy baalu ak bu baax moom it
waaw di gërëm Sénégal yëpp waaw di wax nag combat baay noonu quoi le 30 incha allah li gone di wax ñoo ko fa am dañ koy jël ci incha allah waaw amul xalaat sax di nuyu tamit fan si club bi bu baax di ko teg ci loxo Ibrahima ak mami ak papa xam nga ak Zele waaw waa Teliba maa ngi bëggee booy yëpp rawatina ma fi waa weñ gi maa ngi leen di bëggee di leen siyaar bu baax waa Roubé maa leen di bëggee bu baax rawatina gunaas bi yëpp nag di si woo ñëpp combat bi la 30 incha allah rabi waaw. jaajëfal nañ ko bu baax kooku mooy Madji numéro 2 jëm bis am solo 30 juin comme ni nga ko waxee nag. di gërëm sam benn booy fàq maa la nag day raar baro mais maa ngi koy bëggee bara bu guy gi waaw bu guy gi amee combat moom daf may dóor ci xeer yi mais guy gi mooy loolu quoi dinaa ko dama leen bëgg a dëddale ñoom ñaar balaa combat bi guy gi waaw maa ngi bëggee bara bu guy gi bu baax. jaajëfal nañ ko bu baax moom Madji ci dis bu ñu dem waaye ci li nga xamante ne ni mooy li nga xamante mooy am savoir vivre am waaye ci sportivité am ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom papa booy jënne bu baax Madji numéro 2 kon ñu joxante dig daje beneen jotaayu làmb rek wala beneen champion jaajëf waaye maa ngi nuyu Beuz borom xar yi. Beuz waaw dafa ma digoon xar joxuma xar. Beuz mooy loolu sama élément bi sama élément bu doy waar a ngi noonu Beuz mais maa ngi koy bëggee borom caare borom ginnaaw raay borom sam-sam borom jàmm gën borom jagsaaw borom azir Beuz mooy kenn bëggul fu ko neex dem Beuz moom domicile yëpp daka signé Beuz mi ngi fépp Beuz yow nit ñi la jàmbaar la champion la di bëggee suñu benn grand tamit yàlla ko teg ay nattu muy xam nga Dev waaw Daouda Ndiaye Dev suma gaañ la maa ngi koy nuyu bu baax mu ngi si oyo bi maa ngi koy ñaan suñu borom tegal ko nattu yu baax di nuyu tamit suñu grand la de guerre suñu borom suturaal ko quoi taxaw ko bu baax yàlla jàppale ko tam ba mu génn fi mu nekk quoi waaw di ko masawu bu baax a baax ma tey tëbëg si tey nu mu neexee xam nga tey nga nekk si ay xat-xat dafa métti quoi di si waat autorité yëpp di ñaan justice Sénégal xam nga ñu dawal ci yërmande bu baax a baax parce que àdduna nit ku dul juum yàlla bindul ko yàlla rek moo dul juum te njuum te nag mënul ñàkk quoi tey li ko dal mun na ma dal suba mun na dal sama morom mun na dal keneen waaye nag na ko yoon gën a jàppale daal xam ne moom citoyen yàlla te si dëkk bi la dëkk te xam nga yaa gën a représenté tey Sénégal di bégal yenn doomu aadama yi quoi kon si Sénégal ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax di leen ñaan ci kaaw la de guerre luñ ci mën a teg loxo ñu teg ko loxo quoi si barke Seydina Mohamed yàlla defal ko jàmm quoi la de guerre. jaajëfal nañ ko bu baax ba comme ni nga ko waxee kon joxante dig daje beneen jaajëf. góor day am doole. Rasoul bio ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor moo jëli nag naaru góor indi teg naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi bul amati benn njàqare naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor da ngay mën da ngay yàgg efficacité 100% am endurance am appétit si kaw lal bi da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si surtout naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk. góor day am doole. no fate no baja jakor